Assalamualaikum suñu mbokk ñu leen di nuyuwaat fi ci Soleil Media di leen présenter suñu émission suñu appart ma ci ànd ak sama doomu nday Eva. Maaleykum salaam Leya, comme ni ñu ko waxee ñu ngi suñu biir émission suñu appart di ci dalal gan yu mag a mag ay ndaanaan yu yànc képp ko nga xam ne yaa ngi liggéey bu mucc ayib rek nañ ñu xaar. Ñu siy dalal suñu mag suñu nijaay suñu papa muy Daouda Mbengue. Daouda ziar nañu. Maa ngi lay nuyu Leya, di nuyu Eva, di am mbégte ci ñëw si seen appartement bu yànc bi muy si leen seen invitation bi, di nuyu waa Sénégal gépp, di wax ni suma appartement macha allah appartement bu yànc la. Maa mbégte tey wuy si fi samay rak parce que ne waxtaan ak ñoom ci li may yëngul. Léegi Daouda, ñun buñ bëggoon a xam jaar-jaaru Daouda. Waaw, man de maa ngi dëkk fii si Daar Ndiar, fii laa juddoo, fii laa màggee tamit quoi. Maa ngi jàng école élémentaire bu Jandar fa laa jàngee. Bi ma amee entrée sixième ma dem CM Pout fala nekk ba am BFM. Foofu nag laa bàyyee jàngee. Bon, bi ma bàyyee jàng nag dama dem sama papa exploitant forestier la. Ma dem di ànd ak moom ci liggéey boobu. Xam nga souvent dañ koy gis parfois doomu waykat yi waykat lañu mujjee nekk, doomu bëri ay bërekat lañu mujjee nekk. Man tamit ma dem ànd ak sama papa ci liggéey boobu fu mu dem ma dem fa di ànd ak moom di yëngu ci wàllum exploitant forestier jàng commerce daal. Après nag bi ñu amee ab diir sama papa xaw a arrêté liggéey boobu ci laa dem ànd ji ak sama ma mu jàng ma métier en tant que chauffeur. Ma nekk fa def fa ab diir ba am sama permis de conduire en 2005. Après nag ma lancé wu ci beneen liggéey ndax quoi am naa jaar naa ci ay ci liggéeyu bant d' abord nekkoon naa gérant magasin si benn entreprise bu ñuy wax Kër Nadia te directeur bi tudd Ali Aïda. Bon, fële ca Dakar def fa 5 ans. Bon, ma fa defee 5 ans nag après ma jógee foofu ci laa ñibbi si yar di yëngu ci yeneen bi ba tàbbi ci wàllum tayaat. Donc ba tey ci métier boobu laa nekk muy métier tayaat ci laa nekk tey ba tey di ci yar. Donc grosso modo daal foofu laa jot a jaar. Mais dafa mel ne ñun dégg nañ Daouda dafa jaar santé. Waaw, santé communautaire mën naa wax santé communautaire parce que bu tey bu ñu mënee wax avancé boo xamante ni liggéeyu kër docteur am na ko tey mën nañoo wax ni lu ci ëpp santé communautaire la wala santé communautaire def na ci liggéey bu am am solo. Yàlla def na man jotoon naa am tiko jàng bokkoon ci xale yi nga xamante ni bu njëkk bu ñu doon vacciné bu kër docteur doon vacciné xale yi di joxe ay ñàkk ay toxantal affaire polio affaire yooyu. Man bokkoon naa si ñu doon dem ci kër yi di sensibiliser nit ñi. Bokkoon naa si ñu doon dem tamit def ay porte à porte di vacciné xale yu ndaw yi. Bon, loolu nag moom a continué loo ba ma pratiquement am formation si santé communautaire nga xamante ni nekk naa ci ay at yu yàgg a yàgg. Liggéey ci nag tamit ay ONG yu bëree bëri yoo xamante ni mën nañ leen dugg fii. Mais ONG bi ma ci gën a marqué nag moom mooy Intermonde nga xamante ni ñoom bi ma liggéey ak ñoom ci wàllu sensibilisation benn at. Deuxième année bi dañu ma gis sama liggéey doy leen après ñu jël ma def ma seen superviseur communautaire. Bon, ma doon superviser moo dem OCB yi nekkoon fii ci district bu Pout tàmbalee ko poste santé bu Soul Kër Moussa Kër Matar Jandar Dor ak Njab ak Bayax. Bon, donc vraiment ma liggéey ci tamit pendant liggéey ak ñoom 2013 ba 2017 décembre 2017 la contrat bi jeex. Bon, continué naa tamit di liggéey centre communautaire man centre communautaire moom doo retraite da nga ciy nekk rek quoi ba léegi. Waaw waaw, tontu Daouda, mu mel ni da ngaa jotoon def ay gëstu ci wàllum santé bi. Ma bëggoon a xam ndax ban poste nga fa géré ci santé bi. Waaw, mën naa wax ni dafa am benn kuréel boo xamante ni mën nañu wax RAC réseau des acteurs communautaires la tudd. Nga xamante ni tey district Pout la nekk. Nga xam ni képp koo xamante ni ASA nga
wala matron nga wala bajena gox nga wala rele nga ñom ñoo fa bolo nek fa donc ñom tamit liggéey bi ñu def moy walu sensibilisation ak jappalé personnel étatique bi moy docteur yi ICP yi ñu jappalé len seen liggéey ba nga xamanteni seen liggéey dama ci ay ba nga xamanteni ñom li ñu bëgg di nga ko def xam nga docteur bi bu ñëwé nek ci bureau ko amna lo xamanteni lool da koy doy sekk parce que malade bi ñëw ci kërëm malade bi ñëw kër docteur sétti ko vraiment docteur bi fa jël temps pour mën ko saytu yaram ko mënul ko diguat di waxtaan ak askan bi naka lañuy saytu seen ci xamassé yaram parce que amna lu ko doy sekk quoi donc lool mo taxal centre communautaire jox waaw ñun tamit ñu bolo ci benn kuréel bu tuddu rak nak man dama fa nekkon le chargé de la formation au niveau du district mais bu ñëwé ci poste santé bi nga xamanté ma fa nek ci poste santé jar man ma ko jité ma jité rak bi pendant des années man ma fa nek ba tay bi donc lool la té def nañu fa liggéey yo xamanteni vraiment liggéey yu mu ci ayeb la nga xamanteni man mën na wax ni ci lepp lo mu sa def lepp lo xamanteni mu sa ci yebbu ci walum centre communautaire ci la gëna sentir sama bop parce que dama xam ni amna ño xamanteni xamuñu xamal na len ci walu ko yebbu yaram amna ño xamanteni jappale na len ci walu yaram dafa mu sa am ben xalé bo xamanteni dafa fébaro ñu bu fa démé duñ doon wax dépistage malnutrition lañ doon def nga xamanteni dañuy saytu xalé di xol ba xam amna ñu xébol wala dé mais buñu buñ doon tak xalé dafa ay technique yom bu ñu utiliser té technique yoyu nga xamanteni li ñu wax malnutrition sévère nga xamanteni bu ko nit nekké moy xibol gi nga xamanteni moy xibol bu gëna tak xamanteni ki bu ko joggé rek mën na gëna gën adina da mu sa fekk ben xalé bu mel non nga xamanteni ñun ci luñu jàngaloon xalé bi moy de 110 da fay nek manipulé sévère mais xalé bi rombu 110 ba ñëw ba 90 nga xamanteni bu ñu ko naté fi ci école bi 90 cm lay 90 mm di moins waaw biñu ko bi mako say dox yaay ji dafa waxon ni xalé bi dafa yam donc ñu ko woon xalé bi karaw ñu doon tambalé ñu affaire yoyu quoi la moy yam yam pour ay terme lay xamanté wala daf koy utiliser ay xabar la mais man gëmo won lool quoi après ma ñëw wax yaay ji ni dafa yam na ngam na expliquer data ma mari ko yob ko ta bindu ke ka fera ko mu ñam mais fam bi demu ma ma ñëw laté ICP bi jamono bobu mais sofi dal moko nek mako ñuy defa sax mu nek suñ mama bu jappalé ma ñëw laj ko mu ni ma na ko di ñëw gisuma ko après ma delu wat ci kër bi buma delu wat ci kër bi NCC xalé NCC yaay ñëwul ma dem wax ko gorom papa ji nek pa bu am gorom bi nek ko xamanteni ko am pass pass dem ni ko yobul xalé bi kër docteur wala gën sama kër wax xam bi dal di jël xalé bi yobul ko ci ICP bi bu ñëwé ñu dépisté ko machallah mu xalé bi vraiment nekkon ku sonna jamono bobu ana ñu la and ak ben projet bu ñuy wax CLM cellule de lutte contre la malnutrition bon ñom ñu jappalé na ya mo may ay xétu lek yu xamné dama may xalé yi mu nek lay chercher may top do xalé bi diko top yaay bu ñewul sax tan nga may dem jël ay kiyo lek di ko wara jox yu bokko di ko top ba xalé bi machallah joge fo joge ci rouge zone rouge bu nekkon ñu ci zone bi ko ne liko top liko jox ay sumu yo xamantani sumu ko ay farine de renforcement la yi ñu fay mu dolel diko top diko wëyel diko top do ba xalé bi diko jox ay garam ba xalé bi tay mu ngi jàng école jamono bobu waaw jamono bobu xalé la woon mais tay mu ngi jàng école bi mais fu ma gis rek dafay daw la tax té sa su mo démé sen cœur wala zone bobu fa fay fu fa jaaré mais li nga xamanté xamone nañu geste bobu dañuy témoigné ci di wax ci man bi xalé bi dé bu réddu ba tay yow lañ ko wara santé donc mu doon lo xamanté fi yaax la ci man do won xaaliss bu ma ci am won lañ ben lima ci gëna soté ci sama jaar jaaru ak té communautaire loolu la quoi machallah amna solo mais dawda gis nañ ne à chaque fois dawda day yëngu ci santé manam dafa am lo xamantene sa bëgg bëgg la wala daw dafa jéggi jéne nit mo ci dugal wala bëgg bëgg la non nit duwul mo ci sama bëgg bëgg la woon xam nga yalla dafa def
man dama xalé mu musa dañu musa neex dama musa bëggé xalé ba légui loolu moy am suma wacce sama xalé yi sama doom kay mo mo jëm dañu daw la ka mo jël mo musa nek wa té parfois dañu suñu askan bi dañu am jafé ci xam seen walu wëbbu yaram dara parce que nit ki diw dafa sibul rek lañu xam quoi da ko sibul febar la amna yeen febar yu bëlé bëri yo xamanteni ñi ngi fi mëna faalé nga xalé tay duñ ko tan ko sagal dikoy sagal rek ñu koy jajjifal bu baax kon daaw da dafa mel dañ doy yëngu ci espoir yi wa daaw da bala ngay tort ci question mo bok ñu seen bi ko le seen ñu nan bok ha ci mel wa ma sha Allah wa ma ñu ci ba ngala waaw daya comme ni ko waxe daaw mu fubal mono mo won fubal waye li jala mana wax ni def na ñaar fukki at ci ben ASA parce que ASA ya ka bi ma nek tay 98 la fa nekkon ba legi te ma ngi fa nek machallah mu nek liguey bo xamne liguey buma neex la tamit parce que espoir fa bok ci nga xamanteni surtout nawetan da fay am jamono bo xamne bu vacances jotté ñun moy nek benn activité bo xamanteni activité la bo xamne ci lañuy mëna dem dajé fa mu jël ay trouvay ak ñi nga xamanteni yéne bokkon té ko ñu ñu jàngé yépp ñu mëna dajé fa donc mu jël ay xarit ak relation donc loolu la mom mo ñu poussé à ce que ñu tambali wax ko ci mouvement la rétat bi man ma nek secrétaire général nak 1998 yalla def na ba tay ji ma nek secrétaire général ay say yakar bëgg na bayyi xalé yi war nañu jël lengay bayyi xalé yi nangu ñoo jël lengay ba légui bon mais nak ñu ngi def formation pour ay ndaw pour que ñu au moins ñu dem ñeu jël na lengay parce que nawetan mom yefu xalé la tay wax ya instant jëf bi ñu koy tambalé xej dafa way bëgg amal yépp mo ci baax waye def nañ ci liggéey baax am solo mais wax ak yow ni ma nek nek na membre sécurité zonal bu jangal bu ñu waxe sécurité nak moy ni nga xamanteni bu marché yi amé ba paré ñom ñoo koy validé ñay wax ni marché bi diw gagné won na waye amna jafé jafé yi ba xañ nañ ko marché bi wala diw gagné won na am ben jafé jafé jox nañ ko nabam solo daawda mu melni yamul ci santé bi kasse waye yamul ci sport bi kasse lom 12 métier la daawda ma bëggoon la laté ndax théâtre bi lan moy ci sa gis gis waaw té ya lañ nga ma machallah daawda dafa bari fu mu jaar da xam na né ku yag jaar fenn la comme jaar na ci sport jaar ci santé bëgg ñëw ci théâtre bi kon daawda est ce do ñu wax sa théâtre bi la mo tax nga dugg ci ak sa bëgg la wala nan la waaw théâtre mom mën na wax ni liñ ci duggal du woon sax suñu vocation donte nak doon nañ ko foyé bi nekké xalé sama xarit yi mo magga dool man nañ ko séré amna ño xamanteni tay deug boy bu ko lu yéelo sen dina jaxé té man na bu ñamé 10 ans wala 12 ans doon nañ foyé théâtre ñom dé tay ay xamoy ay sëriñ lañu ñu andon foyé théâtre ta bobu té machallah ba légui ñogi tay di exercer yeneen métier waye man bima démé ba atum 2008 dafa ci la tout théâtre dem muy jandar jiddu yalla def mu jiddu fi ci jatu jam ni ko fexol ñepp tay ñoo ngi fi e gora fay lamp ñu bari asan bay ñu ñoom sek ñu tuba gaay yu ñoom ñoko son parce que ñay imam mo ñu dafa sey dabandoy wa ñu machallah ba tata won nañu mais jafé bi ñu amoon mom moy ñi fa nekkon ñepp kenn amu ci won notion wu mëna bind naka lañuy défé répétition yi naka lañuy défé scénario naka lañuy défé nañ la wa ben jour gora fay ñew sétsi ma mëna ko mo faal sama xarit bi ma sétsé ñu waxtaan mu ñu dañ bëgg la troupe ngeen ñew parce que tout dal ñu ñu diriger mais vraiment xam ñu ci lu bari wa man tamit dama bañoon deug bu mu jor dum dama koy ngal lool dal affaire dayar la affaire yoy quoi mais mu insister donc ko la ñu mais bu ñu démé nak gis ambiance dégg affaire yoy mu nexé ay dëgg la woon ay way ay fecc affaire bi nex quoi ñu tambali am ko yalla def na comme ko man ma ci ëppo niveau jang tuti ma tambali diriger répétition ay xamu ci won dal nak xamu won dara ci wadum mise en scène affaire bari amon fitu reuy nak yeen fay mise en scène
di ñëw di jouer spectacle am fi sax dem jëli caméra ni dañuy dem dañuy def tournage quoi donc loolu la ci atum 2008 la woon ba tey ñoo ngi ci nekk si waaw def si ay gëstu nag yu bëree bëri dem jàngi ko xam nga waaw macha allah waaw macha allah dafa mel ne Daouda yow yaa nekk lim gi ba tey ji waaw ba tey lim gi laa nekk musuma changé compagnie bu ma nekk ndax lim gi mën naa wax ni dama ko révolutionné dama ko révolutionné mën naa ko wax parce que bi ma fay ñëw xëy na gars yi jàppuñu woon ni théâtre bi lu sérieux la woon jàppuñu ko woon sérieusement ni pour créer compagnie théâtrale mu am jëm di dox non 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 créer ñu ko noonu dañ ko defoon benn affaire moom suñ bëgg-bëgg la woon rek ñu koy fowee ba man nag bi ma ñëwee ma tàmbali ko dëggal tàmbali ko dëggal tàmbalee génn di xool di daje ay daje di xool naka la gars yi defee théâtre gis ni mbir mi dañ koy jàng gis ni nangam nangam ma gis ni comme que compagnie la nañu ko nekkal ci laa dem ci atum 2009 déposé récépissé bi bon récépissé bi ñu ko déposé si fin 2009 ay de septembre 2009 mu génn le 22 janvier 2010 bon 2010 si la ñu am suñu reconnaissance juridique ba tey demu dig ñu existé ba tey mën maa fa nekk comme metteur en scène di ko doxal waaw macha allah yooyu am na sax mel ni décembre bii ñu génn ci nga doon def sa 8e édition ci fest jandar yaakaar naa ni tamit yow yaay président Thiara fi ñu toll nii daa wax waaw ñaari question la bu njëkk bi moom mooy festival jandar waaw man maa ko initiation bi nag xëy na idée bi jógewul woon dëgg-dëgg si man parce que compagnie bi dafa seexoon ay nit ñoo xamante ni ñii jar lañu dëkk ñii bayax ñii ndaamloo ñii kër Matar moom benn xale bu jigéen sama chérie Aïssa Khalifa yi maa ngi jóg sax naan ay jotu ma la xari daal di mos a génn benn idée wax ni est ce que ñu fin décembre bi dañu jéem a organisé benn affaire genre soirée affaire yooyu quoi ma ne ko loolu lu am solo la parce que ñu créé am tout ba koy defee activité lu am solo la mais sant bi mu sama bopp soirée parce que tey man du ma nekk ma dem kat soirée quoi xam nga tey comme que yëngu ñëpp la est ce que duñu organise loo xamante ne ñun moom ci la ñuy yëngu après ñu organise journal culturel lébu gi ñu organise ko ci atum 2010 fin septembre 2010 yàlla def na mu nekkoon réussite 2011 ñu defaat ko boole ko nag activité sociale nag parce que pour fàttali ni saa suñu sànt def journée culturel yooyu suba ji dañu daan def ay activité sànt comme que man acteur culturel bi ma nekk damay gis ni tamit maa ngi yëngu ci wàllum santé ma cumulé affaires yi def naa fa ay dépistage sida def naa fa ay don de sang yoo xamante ni pour jariñ côté santé bi ma nekk la vraiment ak appui wu ICT bi nekkoon Kër Matar 2010-2011 su nekkee dañu def Kër Matar yëpp mooy ci jàppoon ñu am say activité santé bu doon loo xamante ni waa gox bi xamuñu ko parce que d' après information yi ma am premier don de sang bi nga xamante ni mu ngi am waxuma la si commune Diandel mais si arrondissement Kër Moussa yëpp léegi gi moo ko organisé donc mu nekk mbégte ak fierté si ñun 2011 biñ defee 2 ans foofu journée culturelle après ci xaar bi li ñuy def war nañ ko mën a yokk après ci lañ initié festival bi nag 2012 ñu def première édition bi mu yemoon presque si zone bi parce que tour yi nekk zone bi leer gi bayaax dégg jàmm ko bayaax ñoom ñoo ñëwoon ak waa maa ngi yëgu put waa xule bi mu noto ak waa dekkal ca sànt bu mboxo ñoom ñoo ñëwoon ci première édition bi nga xam ni nit ñi sax dalu woon ci école yi ñu ngi daloon ci Kër Mère Ndeye Malick Sall kër ñoo Mindo yi nekk yi ñoo xamante ne dama leen di saluer de passage macha allah bi tour bi soso ba léegi dañoo ubbee mu nekk yaayu tour bi première édition bi sara gan ñu daloon wàcc seeni lal jël seeni nekk jox ñu ñu dala fa ay gan lu metti la te ba tey bàyyiwu ñu donc ma leen di jaajëfal bu baax a baax ba tey ñu nekk si de 8e édition waaw ngir nag bu juddoo ba am juróom-ñetti at yaakaar naa war naa dem école instant bi kon fay ci loolu foofu la ñu toll ci liggéey moomu quoi waaw macha allah waaw deuxième question bi Thiara tamit dama bokk ci ñi ko sos membre fondateur la fait Thiara kuréel la boo xam ne dafa ëmb ay groupe théâtre ay association xamante ni théâtre la ñuy yëngu Thiara mu ngi tekki collectif des associations artistiques pour le développement de l'art
dama bokk ci ñu ko sorti en 2013. Le 6 septembre 2013, ñu def assemblée générale bu fële ci Diam Niadio, ci salle délibération bu maire bi Diam Niadio. Suñu mag di sama xarit Barga Sidi jiite woon ko nekk le coordinateur national, sama grand frère Ndiaye Diop toppoon ci ñu doxal ñu amal liggéey bu am a am solo, liggéey boo xamante ne ci at yooyu wax dëgg yàlla am na solo. Man tamit ma jiite woon ko commission bi ñu wax commission formation. Nga xam ni fexe nañu ba dugg ci gox boxaan yi ay fast boy, ay ndàngalma, ay fu nekk ci réew mi dem nañ fekk fa acteur culturel yi formé leen, xamal leen théâtre lu ñuy jàng la, xamal leen ni bu ngeen gëmee seen mbokk war ngeen génn fii. Parce que bu njëkk laata caara di soppu daawuñu ñu woon si ndaje théâtre yi, xamuñu ñu woon parce que dañu woon ay tour de base lañu. Bu xew-xew théâtre amee kenn duñu woo, te buñ leen wooyee ñun tamit suñu ndaje yi organisé sax duñu ñëw. Bon malheureusement loolu problème Sénégal, parce que nit ñi dañoo ñu ngi gën a ki ràññee ki feeñ télé ki siiw, loolu la ñu gën a ràññee. Mais comme que ñun li ñuy def bëgg nañ ko, ñu nañu booloo créé benn affaire, ñu créé affaire mu doon caara. Xam naa daaw doo dafa mel ne ñun ñuy signalé heure bi, mais suñu question bu mujj ak yow dafa mel ne yow mandat jàmbur nga àggal si caara. Waaw, ndax bi ñu defee première assemblée générale du caara Fall Babacar Sidi mu toog 2013 ba 2018, mandat bi ëppoon na loolu, ëppoon na ñetti at yu ñu ko appelon. Waaye nag caada pare wóor ko benn ba assemblée générale ba 2018 bi demee assemblée générale, ñëpp booloo jiitewaat ko jiitewaat ko si kanam mbooloo bi. Bi ñu demee ba ci année 2019 bi passé au mois d' avril, Babacar mooy wax ni moom dafa am ngant instant bi, parce que yor na ay liggéey yoo xamante ne moo bu ko boole ak jiite kuréel bi. Bon ci assemblée générale bi nag man maa nekkoon vice coordinateur, dama jógoon si poste commission formation bi ñoo nekk fi un premier vice coordinateur. Yàlla fi moom mu démissionné, man maa mën a jottoon si moom, kon man la war ma yeggali mandat bi. Donc boobu ba léegi 2019 la, avril 2019 la, ba tey ñu ngi nekk ci janvier, mu war a nekk lu mat 10 mois ñoo ngi ci liggéey. Waaw, ñu ci def liggéey bu am solo nag. macha allah. Suñu question bu mujj ak yow, lan mooy projet daaw da si Thiara nga tëjaale? Waaw, suñu projet si Thiara mooy ñu fexe ba théâtre bi ñi ci yëngu mu leen di dundal. Parce que mbir bëgg ko rek war la ci bàyyi. Loo bëgg benn métier te doo ci gagné dara, doo ci amé dara, na la wér bi da ngay yàgg yaa da nga koy bàyyi. Dañuy parfois dañuy am ñoo xam ñoo xamante ni jigéen ñi bu ñu nekkee théâtre bi bu yàggee bu ñu amee bronqueur seen bronqueur dañu tere théâtre man leen fekk guñ benn jàngalekat ci école am muy jàngale góor tax ko ne da ngay bàyyi jàngale. Te jàngalekat bi parfois da ngay gis jàngale dañ koy affecté fii ba Tamba. Fekk guñ benn docteur muy liggéey si métier benn góor tax ko da ngay bàyyi fekk ñu doon fekk. Te parfois jëkkër ji day nekk Dakar, keneen nekk Diabar ji nekk Ziguinchor. Donc lan moo tax bu ñu takkee comédien yi après ñu bàyyi leen terre? Parce que dañoo gis ni ñoom théâtre bi dañ cee nekk pour fo rek. Mais bu ñu ko defee liggéey di ci dund, di ci jël loo xamante ne di ci mën a jëriñ seen yaay, jëriñ seen papa, di ci gagné seen adduna, kenn sañu leen ko tere wala ku leen ko tere da nga ma sama dinaa nga may xëy. Donc foofu affaire bi nekk, ñun tamit foofu la ñu nekk pour que nit ñi xam ni comédien yi au moins ñu ngi liggéey te di ñu liggéey ñu ngi ciy am dara. Waaw, fexe tamit ba groupe théâtre yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk si biir Thiara ñu xam leen, ñu am ay reconnaissance juridique, ñu am ay formation yu baax. Ba pare ñu xam naka la ñuy utilisé xaalis, naka la ñu di jàngale, naka la ñu bind ay projet yoo xamante ni projet yu rentable yoo xam ne dafay dugg si kuréel. Ñu bañ a jàpp théâtre bi ñu fo rek la, dañu war a ñëw ci kanam mbooloo, dem ci kanam politiciens ñu tàggi leen ñu fekki. Waaye ñu xam ne ñoom ñi ay acteur développement lañ. Ñu di fexe ba théâtre bi suñu askan xam ko. Suñu askan xam ne ñun tamit théâtre defuñu ko pour fo. Le théâtre est un modèle de construction de la société. Théâtre dafay defar aw askan. Ñun ay pièces théâtre yi ñuy créé di wax ci ndox mi, di wax ci xale yi nga xamante ne leen di teel a mayee, di wax ci mettal gi ñu mettal jigéen ñi, di wax ci problème environnement bi yàq bi ñu koy yàq yooyu yëpp. Donc loolu askan bi da ko war a xam, maire yi ci war a jàpp, keneen kaay daf ci war a jàpp. Donc loolu jàpp naa ni bu ñu ko jiitaloon rek suñu gox waxaan yi jëm kanam. Donc maa ngi tàllal loxo ñëpp jiitum réew mi di mu wax ci réew mi na set nga la la jiital sensibilisation. Bu jiital sensibilisation dox te tayaat moom moo nekk moyen bu gën a gaaw pour jàllale véhiculer un message. Waa Ndeya laata yi tàggat wax bëggoon naa laajte suñu gën di di daal de lan moo la gën a neex ci théâtre bi nga nekk ak lan moo la ci gën a nakkal. Waaw,
li ma ci gëna neex mom moy acteur yi ñuy def seen liggéey malgré les maigres moyens jappale bi demul nonu bu ñew ñu compagnie de théâtre yi ak ay subvention prise en charge bi wara am ci ngor gi mu jëm ci acteur def acteur théâtre defuñu ko waye n'empêche que théâtre mu ngi dox n'empêche que ñom ñu ngi boye seen buy ak seen dakar n'empêche que comédien yi bu seen morom comédien organisé pour def ben affaire bu amé bu amul leen ñew dund rek lool mo xam dañ fay lek ay ñankata mo xam dañ fay lek ndaxari mom dañ fay teddul ndax fu ndaxari waye dañ ñewal ko ak mom donc loolu fi xale ci man moy lima nek gëm na ko te lu mu laaj da ko jox loolu mbékté la bo xamanté am na ko di am na mbékté aussi gis ay comédien yo xamanté ci biir cadre la ñu nekkon tay ñu xam leen ñuy gën di persévérer di def ay ñu rañé leen ci seen bi tay donc loolu suñu fierté la mbékté la suñu lima ci ndaxari mom moy promotion bi nga xamanteni xëy na dañ koy def parfois ci ñenn ñi té gënul parce que ragnétul tay kan mo def théâtre kan mo deful théâtre ku mu neex rek nga ñëw diko def té amna ay termes yu ñu utiliser wala amna ay affaire yu ñu utiliser yu bokul ci ñun xam nga voilà moy nonu mbir mi daal warul nekk kumba am day ak kumba amul day dañu xool ñi liggéey ñu jàppale leen tey mën naa théâtre populaire mooy théâtre boo xamante ni moo gën a jege askan wi te mënuñu wax tey benn kuréel ci Sénégal bu gën a jege askan wi Thiada moom moo indi initiative le théâtre partout et pour tous moo tax waa tudd Jenner mën a tey am ñeenti fan di Sénégal théâtre du ñu fay dara moo tax waa Ndangal mën kaa moo tax waa Mboro mën kaa moo tax waa Fassbouy mën kaa moo tax waa Diourbel waa Gossas ñëpp mën a am loolu donc Thiada googu dañ ko war a jàppale bu baax a baax loolu maa ngi ciy ñaax état yi di si ñaax ñëpp waaw di du ma mën a tëj nag te xëy na waxuma ci festival bi ñu jóge nii muy 8e édition bi nga xam ni macha allah jeexal nañ ko si jàmm te amuñu si benn jafe-jafe donc suñu mënee def loolu nag dafa am ñoo xamante ñoo ñu jàppale te mën naa wax ni premier partenaire du festival bi c' est la mairie de Diender donc ñu remercier monsieur Alassane Ndoye le maire de la commune de Diender vraiment jàpp na ci waaye ñuy saako rek ñu gën a jàpp parce que ñun suñu bëgg-bëgg mooy maire bi jël 60% budget bu festival bi loolu la ñuy saako bu ñu jëlee budget bu festival bi ñu ni nangam mooy seen budget jëlee 60% yi 40% yi damay uti ko foofu mën a amee ñun dee dem jéem a rek 40% yi donc loolu ñu leen si soññaat bu baax a baax di remercier le parrain ren parrain officiel bi muy Saliou Mbaye macha allah wax dëgg yàlla yàgg nañu may parrain waaye ren ràññeeku na bu baax a baax ci liñ ko tuddee woon tey yëkkati na ay kàddu yoo xamante ni set na suñu xol parce que boo ñëwee yëkkati sa alal jox ñu ba pare ni man de bëgg naa jiite gox bi ëllëg waaye bëgg naa bis bu ko jiitee bu ngeen defa théâtre bu ngeen takk ay bâche bu ngeen def nangam nag festival bi maintenant festival bi ñuy def nii c' est devenu international année yëpp yéen a ngi fi gis ay yeneen nationalité di ñëw mais man am na sama benn xarit boo xamante ni France la nekk mu ni ma bi ma gisee ngeen def théâtre si suuf bi gis ngeen def théâtre ay bâche après ça m'a surpris mais je me suis dit que ni la réalité Sénégal la ma ne que li théâtre populaire la donc dañuy def population bi mais tamit bëggoon nañu am ay xam nga ay barab yoo xamante ni au moins suñu ay gan ñëw ñu daal leen fi ñu xam ni ñii kat théâtre seen autorité ñu ngi koy dundal donc loolu ñu ngi koy saako ci maire bi bu ñu mënee may bayal boo xamante ni mën nañu jëm ay partenaire ñu tabaxal ko ñu tabax ko donc loolu ñu ngi koy saako si maire te loolu maire moo ko mën même su fekkee mënul tabax infrastructure mu ni fii kat allué naa leen ko bu ngeen ko mënee jël ngeen jéem uti bàyyeeg bu leen ko jàppale ngeen jàppale ngeen tabax ko bon suñu mbégte lay nekk donc Jean Mbaye wax ci lu am solo donc ñu koy remercier bu baax a baax di remercier Mortune bi nga xamante ni moom moo nekkoon suñu diggante doon dox relation yi yëpp waaye di remercier sama mag maa ngi koy jaay macha allah daf ñu dafa depuis daawa ren dafa wax ni bëgg naa dugal sama loxo bu baax a baax si festival bi xaarul woon ñu def ko pare daf ko yàgg wax buñ ko pare noonu buñ ko pare noonu woon dafay jàpp donc ñu koy remercier bu baax a baax Mangor xam na li ñu seq te mu ngi koy rafetal te yemul suñu ngase mu ngi koy def si njàng mi mu ngi koy def ci santé bi mu ngi koy def ci wàllum courant mu ngi koy def ci ay Magali Touba mu ngi koy def si ay ordonnance mu ngi koy def lépp donc ñu koy ñaanal yàlla yokk kattanam ak man manam di remercier Amadou Mame Diop di doomu Tor vraiment tamit nekk un jeune entrepreneur ren ñu defoon ko pare mu ñëw fële sa Kër Matar jàppale ñu association boobu ñu tuddee ànd soqali Kër Matar ñoom tamit nekk fële sa Kër Matar gay yi ñoom tamit vraiment ñu defoon ay pare ren jàpp ci bu baax a baax
di remercier Ndaye Fatou Diop nek suñu xarit dekk fofu kër ba daal nek jigen vraiment nek jambar jappalé ñu aussi ci fait ci wala bi di Boulaye Samb nek comédien ba paré nek jambar ñu bolam ko ci paré jappalé ñu fa di remercier Thierno Moussa Sow borom Bayakh TV machallah jappal na ci bu baax la waye di wax mention spéciale Soleil Media ndax ren ñu ñëw ñëw bi festival bi suñu festival la donc di leen remercier bu baax baax yaga Babacar yeen ñi ñëpp vraiment di ngeen ñëw wala taxaway bu am am solo wax ni suñu yëf la donc ñu ñokoy couvrir pendant 4 jours yëpp té gratuitement lañ koy defal donc loolu machallah di bu jandal def ngeen koy bu jandal donc ñu remercier bu baax baax waaw bi nuyu xalé yi nga xamante ñu nga andalon mo xam ci lebu gi nga nekk mo xam nekk ko ci lebu gi waaye ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar képp koo xamante yaa ngi woon ci comité organisation festival Dieppeur maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax gis nañu taxawaay ren yëkkati ma bant yëkkati ma chaise day jëluñ ma bâche te ñoom la parce que ay xale na boo dee ànd ak ñoom di leen jàngal ñu leen yëf leen def ba ñëw ñun la wàcc nañ la donc loolu sant yàlla la bu baax a baax maa ngi leen ci remercier bu baax a baax di remercier Oumy Ndoye ak ñi mu seexaloon waaj bi parce que festival Dieppeur dañ ko ràññee ci lekk boo xamante ne lekk bu doy la ak qualité bi ñuy lekk te bu ñu ko mënee def rek moom c' est grâce à elle joxuñu ko xam na ne joxuñu ko lu doy waaye jël na la ko amagul mu amul def doole ci ba vraiment lépp jaar yoon donc ma leen remercier bu baax a baax a baax di remercier population bu Dieppeur bi yëpp quoi Ndiar Darou Kër Mata Bayakh Ndamlo ñëpp ñu leen di remercier bu baax a baax. Voilà mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfalee ñu ngi doon seetaane ñëpp ñu fi àndoon ak suñu tonton Daouda Mbeng ma àndoon seeg sama jumel de cœur bi fi la ñuy yemalee émission bi ba beneen yoon muy émission bi nga xamante ne chaque 15 jours la am. Di leen jox dig daje ci beneen numéro ak yeneen thème incha allah di nuyu ki nga xamante ni moom mooy suñu camaraman bu mag bi Babacar Diop waa di nuyu tamit di nga xamante ni moom mooy suñu preneur de son bi kontaan nañ jaa ngeen jëf.